الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني. waaw maa ngi ziaraat bu baax a baax kilifa gi sëñ Xaadim ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax sëñ Xaadim Cheikhuna Mbacké Abdul Wadud ñu ngi koy ziaraat bu baax xam naa yooyu mu ci toftalaat mu yu am solo waxoon pour maanaam pour mu gën a yaatu rek buñ ko tàbbalee fii xëy na indi ci ay tont incha allah dana njëriñ li dana gën a yaatu waaw loolu rek a waral daara ji comme niñ ko junjee ci kii yu njëkk yooyu maanaam vocal yu njëkk yi waaw bu ko defee xam nga sëñ Xaadim comme nusxa boobu nga xam ne dañoo wax ne mbindum sëriñ bi la te sëñ Moustapha saxal ko noonu ma ci kiyee li ma ci jotoon a déggante ak moom tegtaloon na ma fa mu ko jële woon comme noonu ma ko tuddee ci biir vocal bi rek waaye maanaam jotul ma ca leeral laat leneen ci wérlu gi xeet yooyu waaw léegi lu demee noonu li ma ci doon leeral rek te maanaam tax maanaam man ba tey ma jàpp ci nusxaab sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana bi masalan gën koo tarjeex gën koo notal rawatina bi ci waa Daarul Minaan xasaayid mool mooy li ma leeral ci biir vocal bi noonu rek ci biir kii bi audio bi fi mu nekk nii maanaam ba ca Irna ul Adim nekk mbindum sëñ Tuba ak bi sëñ Abdourahman toxal noonu te ñu ne sëñ Abdou Lahad moo ko jox nekk mbindum sëriñ Tuba ak bi sëñ Moustapha jëlee fee ci Daarul Minan nekk mbindum sëriñ Tuba yooyu yëpp mu nekk mbindum sëriñ bi dañoo bàyyit xel ci ne maanaam mu nekk mbindum sëriñ bi tegtalewul ne mooy nusxa bi nga xam ne maanaam moom la ñu war a jëfandikoo wala nusxa bi gën a kii waaw te maanaam lay tax mu nekk mbindum sëriñ bi ba ñu mën cee dogu fi mu ne bu ko sëñ Xaadim mi waxee ne mbindum sëriñ bi la man ma doy la sëñ Xaadim man naa koo gëm moo tax fi mu ne man gëm naa ne sax li ma gën a jàpp fi mu ne mooy mbindum sëriñ bi la donte nag dogu ci ne mbindum sëriñ bi la moom loolu leneen la waaw loolu day laaj maanaam li ñu tuddee taxqiq waaw ñu taxqiq ko ba indi ay firnde ne lii ak lii ak lii comme noonu sëñ Moustapha defoon ci téereb sëñ Mbàkke Buso boobu ñu ko moolal ne maanaam xëy na li ñu indi ci ay firnde ci ne maanaam sëñ Mbàkke moo ko bind ak xeet yooyu ak nam ca waxee waaw loolu mooy taxqiq mooy tey ji téere sëñ Tuubaa yi daanañ ko mool di ko mool muy yaatu waaw ñun gëm nañ ne mbindum sëriñ Tuubaa la waaye fi mu ne nii am jazmu nag ak maanaam ak dogu ne lii mbindum sëriñ bi la loolu ci xam-xam dafa laaj ay qara'in loolu lay wax nag ma ne ñun nusxa bi ñu njëkk a xam mooy nusxa bi ci Irnaa'ul Adim bi sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana indi te ma wax ne sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana kenn ku ne xam na ne maanaam wàllu mbir du moom xam na ko bu baax duñ ci jox ñun lu dul la mu jëlee ci sëriñ Touba du ñemewu cee soppi wala muy indi lu wérut wala yu demee noonu waaw léegi nag nusxa boobu nga xam ne moom lañ njëkk a xam waaw moom lañ njëkk a xam ci wàllum xaatim wirdul xaatim waaw buñ toogee ba diir gis yeneen nu sax ñu ne mbindum sëriñ bi la maanaam mu nekk mbindum sëriñ bi damay wax ne tegtalewut ne dañoo war a bàyyi la nekkoon ca la sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana indi maanaam bàyyi de toxu ca loola waaw toxu ca loola maanaam du tax ñu def noonu day laaj maanaam sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana la mu indi maanaam nam ko saxalee ba ñu jàpp ne Irnaa'ul Adim bi sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo ko bind nasu wirdu yaa ngi ci nii la ci ñëwee maanaam yaqin jañ am ca loola wala dogu gañ ca am wala maanaam qara'in ya mu amee ak na mu siiwee lii siiwee noonu waaw bu ko defee sëñ Moustapha moom ci ngir mu xam-xame rek day mel ni day laaj maanaam nas boobu ci kan la jógee ci kan la jógee waaw diw moo ko jëlee ci diw moo ko jëlee ci diw moo maa ko jëlee ci Serigne Touba mbind maa ngi nii comme lu demee noonu waaw ak
ànd ak loolu lépp fi mu ne bu ñu gisee mbind yi yëpp mu tege teewut maanaam nas day àtte nas day àtte maanaam jëmi texte bi nii kese fi mu ne da nga gis ay ahadis yaakaar naa sëñ Xaarim ñu ngi fàttale ko bu baax sa waajur bu baax wi sëñ Seex naa moo ñu jàngal musalaahul xadis mas nañoo wax ci loolu ne xadis nekkul ne dañuy xool silsila bi rek jeex na waaw ne silsila bi diwa ko solo ci diw diwa ko solo ci diw diwa ko solo ci diw kon wér na waaye nee na mu ne xadis la ñuy njëkk a xool mooy jëmi texte bi ci boppam ndax kiñ ko askanale muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo na ak moom wala déet ak maanaam nan la demee ak li yonent bi doon wax mission yonent bi ak nangam nangam maanaam xool ba gis ne texte bi mënees koo jàmm bu boobaa nag ñu ñëw nag ci sanad bi ngir saxal ne lii kat yonent bi moo ko wax wala dàq ko ne waxu ko ak yu demee noonu loolu da ci amaat kon maanaam ne lii mbindum sëriñ bi la rek loolu nekkul ne maanaam day tax maanaam ñu bàyyi lee ñëw ci lii ndax fi mu ne nii da ngay ci tënk dañuy jàpp ne rek sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana moom ci mbindum sëriñ bi la jëlee waaye dañoo xëy na doonte jotaguñu ci lim jële ci sëriñ bi ne lii mbindum sëriñ bi la waaye dañuy jàppandu ca loolee mu kii rek ba ñuy koy mën a saxal wala ñuy gis lu ko gën a dëgër lu ko ëpp ay xarain lu ko gën a jokk ci sëriñ bi gën a am ay firnde gën a yanu maanaa ñu kii ca loola waaw loolu daal laa ci doon leeralaat maanaam nit mën na la ne sëriñ bi ci sëriñ bee ko bind nga gëm nit kooka waaye nag loolu mayul ak dogu ci xam-xam ci ki nga xam ne day def baxs di taxaquq di def taxqiq ci mbind yi kooku loolu may koog dogu waaw loolu tamit ba tey nag gëstu gi ci war ba tey defaguñ ko ba tey defaguñ ko ndax mbokk moom ma tudd noonu waaw sëñ waxoon na ma moom ni mu tudd ci mbokk yooyu sant Faasa la bokk ne ca kër sëñ Moussa Naawel waaye loolu lépp nag maanaam gën a xóotal ga laaju jotuma ko laaj ndax xóotal na ko ca noone waaw waaye fi mu nekk nii ñu ràññatle bu baax daal ci ne maanaam lii mbindum sëriñ bi la maanaam tegtalewul ne rek dañoo war a bàyyi lu dul moom tegtalewul rek ne dañoo war a lii ci des dañ ko war a bàyyi ndax gisaguñ ca mbindum sëriñ bi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawut bind du alquran du xadis wala taxutu bi yaminika idan lartabal mubtilun waaw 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 boo ko biddee ci sa loxo rek maanaam mën naa gaa yi mën nañ cee kii mën nañ cee def ay fexe wala ñu indi ci ay coow wala yu demee noonu waaw bu ko defee tey jii bu ñu ne woon maanaam mbindum yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy xaar ci wéral ab xadis wala wéral alquran jafe-jafe dina am waaye dañuy fi muy wéree rek mooy ka ko jële ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ka ko jële ca kooka ka ko jële ci kooka ba mu yegg si ci ñun silsila sanad ci la mboolem nusus maanaam muqaddasa yi nusus shar'iyya yi ci alquran ak hadis di wére lu dul loolu rek dañuy tegandi loola ba keroog ñuy mën a am silsila bu wér ca mbir moomee waaw bu amee silsila tamit taxut maanaam mboolem la ñëw ca wàll googa ñu bàyyi ko tege ko ne waaw bu boobaa dañuy gëstu yeneen yi ba mu am silsila moom itam bu jokk ci sëriñ bi bu ko defee booba yëpp doon lu wér rek loo xam ne nii bu ci waay jàpp dana baax waaw ba fi mu ne nii rek man li ma ci jàpp sax mooy nu sax yooyu yëpp bu ci waay jàpp di ko def yaa ngi def wirdu wi waaw ñett yi ma ci seetlu nga xam ne wuute nañu ba ñeent ci xaatim bi jàpp naa ne bu ci waay jàpp di ko def yaa ngi def xaatim bi yaa ngi def xaatim bi man sax ci miin ci sama làmmiñ maanaam ni mu taqee ci yeneen yi ak gëstu yiñ ciy def rek dem na ba maanaam yenn saa yi ma koy def di ci juum yenn saa yi ma koy def di ci dolli yooyu nga xam ne da cee kii yenn saa yi ma wax li wajillahi taala al karim waaw juum wax taala te du ma jàpp ne sama wi daa yàqu ndax jàngin la ab qiraa la rek mu lu dem ne qiraatil quran al ashra yi wala sab'a waaw naka noonu yenn saa yi mën na ma juum wax li jami wa farajan
wala ma ne wa faraxan li jamil muslimina wal muslimat bu boobaa du ma jàpp ne maanaam dama kii wala yu demee noonu waaw sama làmmeñ yenn saay mu rëcc ma waxe ko noonu waaw waaye lii moom ay kii la rek yoo xam ne li ma bëgg a leeral rek mooy yàqut ci kii bii lay jëfe kii bee lay jëfe kon kiy jëfe bee baaxut kii jëfe bii moo baax loolu amu ci man ci ni ma ko kii waaw bu ci waay téye rek ab riwaaya la boo xam ne nii boo koy jàng yaa ngi def wirdul maxuus alxaatim ni mu amee ci xafif bi ki jàpp bu sëriñ Abdourahman Lo bi mu jële ci sëriñ bi bu sëriñ Mor Jaara bi mu jële ci sëriñ bi bu sëriñ Sohaybu bi mu jële ci sëriñ bi bu sëñ waaw kay waaw yooyu yëpp bu sëñ Mbàkke Buso boo ci jàpp di ko def ci wirdul maxuus alxafif ngay def te la ngay def a ngi baax tamit ndax aw njàngin la rek waaw kon yooyu moom daanaka xëy na gëstu rek moo ñu ci indi ba fii waaye maanaam ixtilaafu tawsia la wuuteeg yaatal waaw li ci am solo rek mooy bu ci waay di def mu jàpp ci benn di ko def xëy na yam ca booba buy def beneen nusxa muy def booba te bañ a jaxase yeneen yi daal waaw ndax jaxase gi mën na indi kii bi ma ci njëkkoon a joxe sax li tax maanaam ma retiré waat ko noonu topp waat ko génnewaat ko noonu ne ñi nga xam ne joxoon naa leen ko nañ jël bu yi ma mujj a génne mooy maanaam loola da caa amoon waaw na ma ko bindee woon dama caa defoon tawfiq bay nañu sax dama cee dëppale woon texte yi waaw te la ca gën dëppale texte yi moom mën naa doon ci ki gëstu xam-xam waaw mën naa doon ci ki gëstu xam-xam te jàng ko mais ki jàng wirdu bi moom la ca gën mooy mu jël ci benn njàngin waaw benn njàngin boo xam ne nii mën na ne ci la Sëriñ Mouhamed Lamine Diop Dagana laa ko jëlee ci Irna benn njàngin a ngoog baax na bi sëñ Moustapha Diop wax ne moom la jëlee ci moom la photocopier ci liñ ne bu dem sëriñ bi la boobu tamit jàngin la yore ko moom di ko jàng baax na bi sëñ Abdourahman Mbàkke Abdul Xuddus mu sëriñ Abdul Xuddus mu daarul Muxti yal na ko yàlla dolli yërmande moom tamit bi mu def ku koy jàng te mu wuuteeg yooyu ci des nga di ko jàng moom noonu bañ koo jaxaseeg yeneen yi baax na li ci am solo rek mooy jàpp ci benn waaw jàpp ci benn boo ci jàpp rek maa ngi def wirdul maxuus alxaatim man noonu laa ko kiyee yaakaar naa mën naa ma tënk foofu jërëjëf sëñ Xaadim jërëjëf mbokk yi yëpp ñu leen di bëgg di leen jaajëfal bu baax a baax ak mboolem ñiy topp xasida ak wird ci kuréel gi nga xam ne ñu ngi ci jéem a doxal wasalaamaaleykum wa rahmatullah